waaye ñu leen sant bu baax a baax ci itoo ngeen itoo loolu ba ñëw di ci laaj tey moom wax dëgg yàlla sunu mbégte dafa rëy ndax ni ma ko waxee ci ginnaaw daara ji moom naka jekk yëpp juróom-ñeenti at yi état bi ñu organisé bac arab waxtu wu nekk dañ ci am résultat yu baax. xëy na woote gi ñu ko waxtu ren day mel ne da cee gën waaye fekk na gënu ci boo xoolee 2016 yaakaar naa amoon nañ plus de 70%. waaye ren nag li ci yees rek xëy na mooy mention yi ni nga ko déggee dafa gën a bari ñi am ci concours général bi tam gën a bari ñu am yeneen école yoo xam daawuñu ci bokk ñu am ko ren mel ni chronique boobu ñuy wax xam na loolu rek moo ci bees waaye résultat yi moom naka jekk ni ñu ko daan am loolu nag ab liggéey la liggéey boo xam ne ñu ko seq ñoo ko taxawee muy diggante directeur école yi ak jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci classe yi di sonn ci xale yi te di ko def nag ci anam gu mucc ayib te ni ma koy waxee rek ñoom alal boolewul la nag daara ji ñu bari dañoo xam ne rek liggéey Serigne Touba la liggéey suñu borom la ñu fëtt ko ànd ceeg Serigne Mame Mor ak njabootu Cheikh Mourtala. waaw état de moom mi ngi ciy jàpp ndax am na at moo xam ne jëlal nañu ay jàngalekat te itam mi ngi def subvention xëy na nag par rapport ak ni école bi toll loolu dafa tuuti lool ci loolu. ndax école yoo xam ne mën nañ ay 400 et quelques kii mën nañ benn école lañ ciy subventionné mooy bii ngeen nekk tey Ndam loolu moo tax subvention yi boo koy xool ci ak école Azhar dafa tuuti ba jéggi dayoo waaye nag ñu ngi ciy def pexe ndax li ñuy labiré ñoom ñenn ci état mooy ñu fexe ba école bu nekk fexe do am agrément boppam loolu nag lañ defagul woon waaye ñu ngi ci yoon bi xëy na bañ ko amee xëy na état dana ci gën a mën a jàpp ndax ñoom xam naa bañ ñu ko xëy na dañoo jaarut ci yoon wi rek